asalaamaaleykum yéen ñi suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax a baax a baax di leen fàtte yéen a ngi seen programme fruit de la semaine fruit de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee chaque semaine professeur dina ñëw ab benn fruit boo xam dafay sax ci réew mi ñu waxtaane ko xool maanaam di ko consommer lan la lay indil ci wàllum ay njariñ ak ay ferñeent. Vidéo tay bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy new xam nga bi passé ñu ngi waxtaan garab gi. li muy jëriñ ci wàllum faj. tey nag dañuy ñëw ci fruit bi muy doomu new bi ci boppam professeur maanaam di ko lekk lan lay jëriñ nit ki ak yan dérivé moo ci mën a am loo xam ne mën nañ ci cee liggéey ak yu defee noonu. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar. comme ni ko Pape waxee rek ñu ñëwaat ci new. muy garab goo xamante ni bu bëri njëriñ la te ñu umpale ko ci côté boobu. umpale ko ci côté boobu mooy lan mooy que ni comme ni ma koy faral di waxee rek ni nga ko waxee woon Pape. ñun dañoo am complexe ak tubaab bi. parce que new tey en général mën nañ ko utiliser de mais tey boo gisoon koy lekk new sax ba moytuwul ngeen ko puus ma ne. parce que yaakaar nañ ni kaw moo war a lekk new. wala di ko lekk ci biir néeg waa kay am na xam ne ñu rus nañoo sax te pourtant garab la rek. c'est-à-dire ni ngay lekkee new ak ni ngay lekkee pomme c'est la même chose. c'est la même chose nag. garab dong la garab la. boo xamee kiwi sax nga si niñ duróowee. waaw waaw kiwi muy jëlee Amérique latine. waaw benn lañ moom sax dañ koy wax pomme de kayoor xaw ma naan kayoor. waaw parce que dafa bëri kajoor ñu tuddee ko pomme de kajoor. waaw donc gis nga. fii pomme la de. waaw suñu pomme la. non français bi loolu la pomme de kajoor. donc suñu pomme la kay nañ lekk suñu pomme te bàyyi ko mu jàmbur. loolu sax moo doon avantage bi. parce que te tamit dafa riche en fer. dafa am na fer am na vitamine C. donc garab la Pape bu bëri njëriñ. parce que tey boo jëlee xoox bi dafa naa ni dafa neex buñ ko tojee noonu. waaw gerte bi ci biir. gerte bi ci biir. xoox bu dëgër la yore. dëgër la boo ko tojee gerte ba ci biir. comme gerte yi biñ naan tojee ci xooxu gerte tubaab. waaw kay ñu ngi noonu dafa neex. ñu ko xam. donc bu ko defee yooyu dafa am ay vitamines yoo xamante ni tey ci cosmétique tubaab bi dañ koy utiliser lu bari. ci defar saabu yi ak yu demee noonu. parce que même xoox boobu ñoom dinañ parfois dañ koy lakk ba mu xam daf ko jël poudre bi. di ko def ci saabu yi ak yu demee noonu. waaw. donc kon huile la boo xamante ni dafa bëri ay ferñeent. ñoom liñ ci liggéey day bari ci huile boobu. te huile boobu tamit li mu mën a faj dafa mën a bari. parce que même ci cosmétique. ñoom dañ ciy defar ay parfum. dañ ko dugalaale ci seen parfum yi ñuy defar. huile boobu day faj ay acné li ñuy wax ay acné mooy ay. picc ci kanam yooyu. da ci baax. ay sëqat. huile boobu daf ci baax. waaw huile wu kii boobu noonu tuddati new. daf koy faj ak maux de gorge. pour gu ñagas di metti donc daf koy faj te loolu déjà rek waroon nañ ci mën a def ay recherche xool ba xam sax même ay goitre yooyu mën na cee gaaw wala yu demee noonu donc yooyu yëpp mais duñu ci investissement ci recherche ci waaw donc mu nekk huile boo xam ne tamit c'est cicatrisant c'est-à-dire c'est que lépp loo xam ne ay tache la wala ay góom la wala day gaaw dafa da ci gaaw wéral donc gis nga donc mu nekkaat beneen liggéey boo xamante ni ma yaakaar naa sax fii bu ñu fi paree dina am ñoo xamante ni dinañ dem wuti huile bi waaw donc mi ngi noonu donc bu ko defee mu bëri yoo xamante ni daf koy faj c'est-à-dire léegi boo jëlee nag doom bi nga xamante ni mooy doomu new bi moom wax nañu ne tey jigéen bi nga xamante ni dafa nekk en état di ko lekk lu bari buy am doom mën naa am du am jafe-jafe parce que dafa bëri fer moo tàndarma comme tàndarma noonu la mel. waaw donc même boo amee doomu new yooyu Pape nga baxal ko doom bi nga baxal ko jël ndox moom di ko naan baax na ci ñaamee jaare biir bi daw waaw di koy arrêté soit waaw bu fekkee nag xëy na amoo doom bi nga jël xob yi waaw war mu remplacer ko mais doom bi moom baax na ci nga jël ko décocté ko boo ko décocté ba pare ndox moom ngay jël nga di ko naan dina arrêté jaare woowu donc bu ko defee yooyu daal indi woon nañ ko ci new ci pomme bi ci boppam waaw ci pomme new daan naa tam ñuy jaay itam fruit yi bu doon dañ ko doon it di ko jaay nit ñi doon nañ ko gën a xoosal nit ñi dañ ko bàyyi ci àll bi ku bëgg for ku bëggul bàyyi waaw noonu mais kenn du ko jaay quoi waaw presque waaw kiiwul de pour nga gis fii Dakar kuy teg new ci ay di ko jaay bariwul di ko jaay problème waaw problème la quoi boo demee ci àll bi day fees del ci wadd moo doon yére man ma fa nekkee foofu new bi kenn xamul nu mu toll waaw new yi dafa bari ba dee mais nit ñi foofu sax amuñu soxla am duñ ko consommé amuñu soxla new day sax di war na amuñu soxla te new am na ci yu neex yoo xam ne dafay sax suukar non day neex new dafa neex sax am na yu weex am na yu neex dafa neex voilà ci ñu ko doon lekk
yàlla nañu yàlla taxaw. amiin amiin. kon ñu lay bàyyi nga tàggatoo ba dimanche bi di ñëw incha allah. jërëjëf incha allah Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku téléspectateurs yëpp mbokku internet yëpp ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen dimanche beneen vidéo incha allah. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah.